xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa collectif pro Pastef bi nga xam ne ñoo dippee seen bopp collectif aar régime bi daal dinañu amal akum jëf boo xam ne mën naa daal di féewaloo président Ousmane Sonko ak kii di docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne actuellement moom mooy ministre de l'enseignement supérieur ci réew mii di Sénégal. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa collectif aar régime bi dañoo daal di déposer aku plainte daal di koy jëmale ci jëmm ki ñu dippee Bougar Diouf mi nga xam ne akub leader la ci coalition présidentielle Diomaye président ndax ñoom ne kookee di Bougar Diouf dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di songu premier ministre bii di Ousmane Sonko te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Bougar Diouf waaye tamit daal dinañuy porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Mouhamed Diop di akub journaliste biir Sen TV ndax ñoom ne kookee di Bougar Diouf ginnaaw ba mu daan song premier ministre bii di Ousmane Sonko si plateau bi mu ko daan amalee kookee di Mouhamed Diop moom moo ko doon poser question te freiné wu ko woon ba mu daan song di doon attaqué premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit kookee da doon akese maanaam da doon mel ni ku du ànd ak kookee di Bougar Diouf ginnaaw ba mu daan ŋàññi premier ministre bii di Ousmane Sonko te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di porter plainte jëmale ko ci kookee di Bougar Diouf lu sabab nag ñu ne li ni mel mun naa daal di féewale premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Abdourahmane Diouf moom mooy que ne kookee di Bougar Diouf dafa daal di bokk ci parti politique bi ñu dippee Awalé te parti politique boobee di Awalé ku ko jiite du kenn ku dut docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moom mooy actuel ministre de l'enseignement supérieur ci réewu Sénégal te bokk ci gouvernement wu kookee di Ousmane Sonko. ndax waa collectif bi ñu dippee aar régime bi buñ songee kookee di Bougar te mu daal di bokk ci parti bii di Awalé ndax li ni mel du jur meru leaderu partem bii di docteur Abdourahmane Diouf wala loolee du am benn conséquence loolee mu ngi ci suñu kanam waaye lu leer ba am moom mooy que ne waa collectif bi ñu dippee aar régime bi ñoom porté nañ plainte ba noppi ci jëmm kii di Bougar Diouf ak ci jëmm kii di Mouhamed Diop di akub journaliste biir Sen TV. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.